تلقاه مني كل روح مجرد صفا وقتهم والأمر غير مريد. على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا همة الشيخ اغدري لنا بهذا المحضر وتعطفي بنصرة تأتي لنا بصبر. ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar yéen yëpp di wàccee kenn ku nekk ci wàccuwaayam di ñëw ci darsu yi nga xam ne ñu ngi ko doon def ci àddara bi si aljuma ju nekk ñu daan firi xasida yi Mawlana Cheikh Ibrahima yi ak xasida yi mag ñi toppoon ci kawam ñi ak xasida yi ñi nga xam ne góor yàlla yi lañ bépp bu ci jàppandi rek incha allah moom lañ bëggoon a taxawee. tey moom fas yéene ñëw ak yéen ci xasida maam Xalifa bu ñuy wax ay yi maxnan bi bulayda te jamal qalbal amida. maam Xalifa Ñas mooy taawu maam Alaaji Abdoulaye Ñas nekk góor yàlla bu mag bu ràññeeku ci Sénégal ak ci Afrique de l'Ouest yëpp nga xam ni képp kuy mag ci tarixa bi xam nga ko te jëflante na ko jëf yu rafet xam ne amul benn sikki sàkk ne xutbu la te xalifa la ci xalifa yi Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane yi te ñu am cër la bu foor ci tariqa bi doon ne ko ci bàyyi ma la jàpp la mooy wax ci Cheikh Tidiane di ko tëgg di feeñal bëggeelam ci Cheikh Tidiane ak maqaam yu foor yi nga xam ne yàlla defal na ko Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane. أي مخنا ببليدا تيم القلب الحميدا. man ko ci baaru rama comme baaru bi nga xam ne ci la bàyyi faral maanaam bayti yu bëri bàyyi way ne ko ci baaru bi comme saari man wasal xawaay yi nga xam ne anbiya ak saa yu képp bi ak yu demee ni ki noonu. mu ne xay yi noyul maxanan quartier ba bi Bulayda ci Bulayda. mu ne na nga nuyu wàccuwaay bi nekk ci Bulayda maanaam quartier Bulayda mu ne nuyu ko boo demee na nga nuyu ci boobu maxanan bi Bulayda benn mbedd la ci Faas nga xam ne Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Cherif daan na fa dox di fa bàggante di jógee ci këram di jëm si ci jàkka ji mbedd boobu mooy Bulayda moo tax bàyyi mbedd boobu nekk cause nga xam ne fi la daan bàggante tamit ñu tuddee ko Bulayda. dégg nga mu ne ay yéen wax nañ quartier ba bi Bulayda ci Bulayda mu ne tey yama gëlëmal na alxal ba xol bi gëlëmal na sama xol bi jaamuloo na ko ci mbëggeel al amida mbëggeel goo xam ne dafa foor gu tar. al amid mbëggeel Muhammad boobu mooy koo xam ne dafa takkoo ci mbëggeel ba mbëggeel dem ba feebaruloo ba nga xam ne sax daanaka mën a tuta toog buy toog sax dafay wéedu ci dara wala mu sukkandiku ngir mbëggeel gu tar. xam nga mag ñi moom ñoom ñëpp loolu dal na leen benn bu dal leen ci yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waa mu dal leen ci Seexu Tijaan ñii ci yonente bi la leen di dal ñii mu dal leen ci Seexu Tijaan ñii mu dal leen ci alxuraan ñii mu dal leen ci seen diggante ak seen borom wala ñu boole maqaam yëpp daal di ko yenn lool. moo tax ñoom ñëpp seen yaram neexul tax dem daal ñu koy ñu xam ne moo doon wàcc ci moom ci mbëggeel. qad xawaa badaral maali saahibal xatmi min farida. mu ne qad xawaa làq na badaral maali weeru kowe saahibal xatmi borom maqaama xatmi al farida moom kot nga xam ne moo jot ci maqaama boobu. mu ne maqaama yi nga xam ne moom la yàlla di joxe bu fekkoon ni dafa leen a def ni ay weer ba ci gën a kowe Cheikh Ahmad Tidiane Cherif radiyallahu anhu jël na ko moom mi nga xam ne mooy borom maqaama xatmi. walahul katmu maqaaman qad qadaa fiihi waxiida wala huwa neel na ko al katmu katmiyatu maqaaman maqaama. am na beneen maqaama it boo xam ne katmiyatu lañ koy tuddee qad qadaa toog na fii ci maqaama ba waxiidan moom kot. maqaama katmiya nag moom Cheikh Ahmad Tidiane Cherif moom rek moo ca toog amul benn wali boo xam ne xam na loolu wala mos naa xeeñtu xetu maqaama boobu
ku dul Seexu Tijaan ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xamuñ lan mooy boobu maqaama. dégg nga de maqaamihil maktuumi an kullil wara siwa nabii ma wara maqaama boobu mooy maqaam bi nga xam ne dañ koo nëbba mboolem bindee fi lu dul yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax maqaama boobu dara nekkatul ci kanamam. moo tax bàyyi di ko wax ni kutimta fi hadaraatil xaybi laa ilsun yadrika wala malak mu ne sit sulaalan min husaafin haysu ahbabtal wuroda maam xalifa ne rid la de rid sulaalan min husaafin bi mu yore amul mas nag rid sulaalan min husaafin haysu ahbabtal wuroda mu ne rid rootal sulaalan ndoxu sulaalan eau de source saafin mu sell min hu tukkee ci Seexu Tijaan xay su axbabta waxtu boo bëggee alwurood root bu dee bëgg ngaa root ndox mu sell mi Seex Ahmad Tijaan Sariif moom moo ko yor demal gaaw nga rooti ci géej googu nga xam ne du jeex la sirri yu dahra ak kii wirdohoo laa walal junayda mu ne la sirri yu déet sirri yu saqati ab kii may sàkku ak dahra diirab jamono wirdohoo wirdam laa déedéet wal junayda sàkku mu itam wirdu junayd imaamu junayd sirru yu saqati li muy foor kowe ci maqaama mu ne sàkkuhuma dégg nga wirdam naka noonu imaam junayd yi nga xam ne moom la ñu tuddee imaamu taayifa nga xam ne dañuy wax ni ñooñ suuf yanke moom mooy seen njiit mu ne sàkkuhuma wirdam bi wirdu Cheikh Ahmad Tidiane Sharif radiyallahu anhu doy na ma inna li shawqan tawilan wa basitan wa madida maam xalifa ne inna lii nexal na ma shawqan cofeel tawilan gu gudd wa basitan gu talli wala gu yaatu wa madidan gu talli dégg nga de mu ne xam naa ci Seexu Tijaan cofeel goo xam ne dafa yaatu lool ba nga xam ne kenn munta natt dimension boobu. léegi nag dafa andi ay mbir yoo xam ne tawriya la maanaam tawilan ci wëy xam na baaru bu ñuy tuddee baaru tawil basitan ci wëy am na baaru bu ñuy tuddee baaru basit madidan tamit am na baaru bu ñuy tuddee baaru madid maanaam lépp li nga xam ne xam naa ko ci ay buur ci xarut yépp bu ma koy wéy Seexu Tijaan laa ciy tagg ngir cofeel gi ma xam ci moom na li sawqan tawilan wa basitan wa madida xaaja lii hubban xadiman wa tarifan wa talida mu ne xaaja jekki na lii neexal ma hubban cofeel xadiman gu yàgg gu jiitu wa tarifan ak mbëggeel goo xam ne bu bees la wa talidan ak mbëggeel goo xam ne dama ko judduwaale mu ne li may yëngat ci Seexu Tijaan ba ma jóg di koy wëy mooy da mbëggeel gi nga xam ne xadim la kenn xamul fan la mbëggeel googu soqee ko maanaam mbëggeel la goo xam ne ci asal la ko yàlla dogale ak mbëggeel gi nga xam ne it nag dafa bees dafa gaar ak mbëggeel goo xam ne nag dama ko doon ci sama baay loolu mbëggeel yooyu noonu ñoom ñoo may jeqi di ma yëngat may tagg Seex Ahmad Tijaani Sariif radiyallahu anhu xaajali xubban xadiman wa tarifan wa talida talit mooy tarif mooy lu bees talit mooy li nga judduwaale mooy li bàyyi di wax ni anfix tarifan taalidan fii talabi ridaaw baadir in asaba tusi bi bàyyi ne anfix dépassé tarifan xalal ju bees yoo xam ne yaa ko faggul sa bopp taalidan wala xalal ji nga xam ne ngaa juddu fekk ko fi fii talabi ridaaw ci sàkk ngërëmal sa sëriñ in tajid bit damhi ayni fa jadirun anta juuda nee na in tajid ndem xam nga da wala nga jëm ci kanam nga ne ay nii sama bët ay nii yow sama bët bi léegi bëtam yi lay wax mu ne ay nii yow sama bët bi in tajid ndem xam nga bit dam yi ci ay rongoñ fa jadirun lu xëy la anta juuda nga tabi ci maanaam nga jooy su fekkee na am ngay rongoñ daal yow bët sama bët bi xëy na nga jooy ci mbëggeel bi nga xam ne bëgg naa ko Seexu Tijaan waxtu woo xamee ne ñu ngi tagg Seexu Tijaan boo xamee rongoñ jooyal waxtu woo xamee ne maa ngi xalaat Seexu Tijaan boo xamee rongoñ jooyal yow sama bët na nga tabe ci ay rongoñ na nga mel ni ki nga xam ne dafa am xalal nga xam ne ba pare tabe ni ko joxee yombee yow itam na la jooy ci mbëggeel ak Seexu Tijaan yombee noonu yaa habibi jut bi waslin laa yakun hasi sududa mu ne yaa habibi yow sama soppe bi Seexu Tijaan jut yal na nga tabe yal na nga ma may di waslin ci ak jokku yal na nga ma may waaye ak jokku waaye ma yëgsi ci yow laa yakun yal na bu mu nekk hasi sama cër as sududa ak baare yal na bu ma kenn baare sa diggante yow waxtu woo xamee ne bëgg soxla naa yëgsi rek ma yëgsi in anal min ka wisalan kuntu issa ka sahida
in anal ndeem xam naa min ka ci yow wisaalan ak jokk kuntu danaa nekk isaaka jamono jooju saa idan di aji texe man daal bu ma xamee jokk ci yow rek texe naa hubbuka dahra anisi ma arahan ida nee na hubbuka sang bëggeel anisi mooy sama wéttal ak dahara saa yu ne dahara jamono lay firi waaye firee ko ak dahara saa su nekk rek sa mbëggeel gi laay wéttali ko maa ara gisuma anhu ci moom mahida jaddukaay du ma jadd mukk mbëggeel ak Seexu Tijaan ndax fu ma nekk rek moom laa ànd ak min ka yaati kullu waslin maa ara fi juhuda mu ne min ka ci yow yaati lay dikkee kullu waslin gépp a jokk maa ara gisuma fii ci moom juhudan ak werante képp koo xam ne yàlla may na ko mu xam waslu yegg ci yàlla ci yow Seexu Tijaan la ko tëbb googu jógee te loolu moom gisuma ci werante amul kenn ku koy sikki sàkk ci gaa yi yàlla yi képp koo xam ne yaa ngi koy sikki sàkk rek bokk goo kullu xutbin mustamaddun madadan min ka madida nee na kullu xutbin bépp xutbu mustamaddun kuñ tëbbala wala mustamiddun aji sàkku tëbbala yaar ñëpp baax boo ne mustamaddun mooy kuñ tëbbala maanaam Seexu Tijaan la ko tëbb boo ne mustamiddun moom ci Seexu Tijaan lay sàkk waaye tëbb ñaari maanaa yu benn la doo mucc kullu xutbin mustamaddun bépp xutbu mustamaddun kun tëbbala madadan ak tëbb min ka gu tukkee ci yow madidan gu yaatu gu foor kul qalbuhu samma rahinun law qada gis mubayida inna bil baabi mu fa tëdd inna bil baabi faqiran li jadakum wa murida mu ne inna bil baabi nekk na ci sa bunta bi yow Seexu Tijaan faqiran aji xaajuhoo aji soxla aji ñàkk wa muridan aji namm li jadaakum ci say may yow Seexu Tijaan maa ngi nii nag man Khalifa Niass taxaw naa ci sa bunt bi xaw ma dara yow rek laa soxla yal nag ma tibbal waaye ba ma feesal qalbuhu sàmm rahinun law xadal jismu bahida nee na qalbuhu xolam bi moom Khalifa Niass sàmm ci foofa muy ci palaasu Seexu Tijaan bi rahinun kuñ fa tayla la mu ngi mel ni moom daal dañ koo joxee ak tayle ca béréb bi nga xam ne foofu la Seexu Tijaan nekk moom xol bi law xadaa doonte mujj na al jismu yaram wi sax bahidan di aji sori doonte yaram wi sori na xal ba moom a nga koleefu faas aynuhu tansuru durran wa huwa yahdihi huquda aynuhu jëmmi Seexu Tijaan tansuru dafay wisaare durran ay urusu durra ay or yu foor lay sànni wa huwa moom yahdihi da koy may huqudan ay caq dafay mel ni képp koo xam ne ñëw nga rek dafa lay làngal ay maqaama yabtaqi waslan yuraji wala yurja minhu qurban wa suhuda yurja de waaw yurja lay war a def yabtaqi waslan yurja minhu qurban wa suhuda mu ne yabtaqi ma ngi sakku moom sa taalibe bi waslan ak jokk yurja goo xam ne des na yaakaar minhu ci moom qurban ak jege wa suhudan ak jano mu ne maa ngi sakku jokk ci yow jokk goo xam ne ci laa ci xamee jege la ak janoog yow Seex Ahmad Tijaan Sariif radiyallahu anhu wasqina sirra fa inna qad xahinna minka juuda wasqina yan nag ñun nandal asirra mbóot mi fa inna naka ñun qad xahinna minka ci yow jooda ak tabi ñun de ak tabi rek lañ xam ci yow waxtu wuñ sàkkew ci yow nga joxul kon nag jox ñu mbóot mi ñu naan qad sara fil xalqi faydun minka xammal wujuda qad sara royaat na maanaam daw na fil xalqi ci mbindeef yi faydun ak bëbba mooy ak waamew aw leer ay leer ak i maqaama ki may yàlla bëbb na min ka tukkee ci yow xam ma matale na al wujooda mbindeef yépp dégg nga de fa xinaa yaa rabbi man kaana xadduwan wa xasuuda fa xinaa yan nag ñu fegal yaa rabbi yow suñu borom man kaana képp koo xam ne nekk na xadduwan dig noon wa xasuudan ak xañaanaakoon képp koo xam ne noonu la walaa ji xañaan boo xam ne dafa dem ba nekk xasuud mënatuta nëbb ak nooneelam yan nag ñu leen fegal yow suñu borom yaa rabbi bi sayqi urajji min ka xissan lan yabida yaa rabbi yow sama borom bi sayqi ci barke Seexu Tijaan urajji maa ngi yaakaar min ka ci yow xissan tedd nga goo xam ne lan yabida du rapp mukk wa maqaaman fil maali saamikal qadri musida wa maqaaman maa ngi yaakaar ci yow it maqaama boo xam ne fil maali ci mbir yu kawe lay doon saamikal qadri mbir moom may aji kawe daraja musidan may aji yëkkatiku nga jox ma maqaama boo xam ne ci mbir yu kawe yi yu góor yàlla yi wut ci lay bokk te moo xam ne nag man maay gën a kawe maqaama boo xam ne dama yëkkatiku ci kaw ñëpp dima téen
kay ura maqaamu boobu boo ma ko joxee lan laa ci fas yéenaa def bu la ko yàlla joxee lan nga ci fas yéenaa def yow maam xalifa mu ne kay ura mursidan kullal xalq iskuntu rasida kay ura ngir ñu gis ma mursidan may aji gindi kullal xalq mbindeef yépp ngir lan kuntu nekk naa rasidan di aji jub bu ma jubee ba sama ñor mat li ma ci nam ma mooy ma jubal mbindeef yi waaw ñoom loolu rek mooy seen jiit amul leneen luñ soxla rabbana salli ala man jaawasa sabha suhuda wa ala alxitrati ma aw raqa ma al musni huda def na foofu lii fag laam waaye waru koy nekk ma aw raqal ma al musni ma aw raqa ma al musni huda dañ ko bindee la mu ne yaa rabbana yow suñ borom salli yal na nga julli xalaa man ci ka nga xam ne jaawasa jéggi na a safa juróom-ñaari asamaan yëpp su xoodan di aji xéeg ki nga xam ne xéeg na ci kawe moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jéggi juróom-ñaari asamaan yëpp dem ba nga xam ne asamaan xamatu suuf xamatu dara xamatu mu dajeeg boromam mu jox ko fa lim ko fa jox yal na nga julli ci kooku yaa ngi dégg de ci jéggi juróom-ñaari asamaan yi dana dem na bañ dañ ne dem na ba koo xamatu dara xamatu kon moom xamul fañ la dem comme dem na ba koo xamatu suuf xamatu dara xamatu moom dégg nga kooku fa mu jëm moom rek a fa nekk boobu jéggi juróom-ñaari asamaan buñ koy wax ci suufiyanke nag mooy lépp loo xam ne ak kowe lay dund xam nga xam-xam kowe la daraja kowe la xalal kowe la maqaama kowe la juddu bu rëy kowe la ak yu demee ni ki noonu yonent xam na xam-xam de ndax lépp luy xam-xam ci kaw nu bi rek moom moo ko jàngal ñëpp mboolem xam-xam yi na am ci àdduna bi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngal ànd ak loolu lépp yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën a koy famille ndax Banu Haasim gi mbokk moom sax tagg na leen ma ne ñoo gën a koy ci mboolem di yàlla bind waaye yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp lu yàlla bind moo ci gën a koy maqaam ndax yàlla moom la yàlla wax ne binduma dara ngir sama bopp yow laa bind ngir sama bopp waaye leneen lu mu bind rek ngir yow yaa tax ma bind ko kon foofu la maqaam koy maqaam mën a yem mboolem maqaam boo xam ne nit mën na koo xam daal di ko tiitaroo rek yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na ko waaye nag moom ba mu xamee loolu ba pare gisul loola yàlla rek la gis boo demee ba nga xam ne mboolem li la yàlla jox ci ay koy gisuloo ci benn yàlla rek ngay gis booba nga jéggi asamaan yi juróom-ñaari feeg yaa ngi xam looy gis rek yaa ngi ci asamaan yi waaye xamugoo ci yàlla wa alal hidrati moo tax sufiyanke yi bu ñuy dem ci yàlla di leen gàllankoore ay asamaan ñii jigéen da leen di jox ñii mu jox leen xalal ñii mu jox leen mbooloo ñii mu jox leen daraja ñu nekk ci loolu di xiiroo fii nag passé gun loolu rek àggagun sidratul muntaha wa alal hidrati mu ne ak famille bi wax na nu julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu tekki it wa alal hidrati na yal na yàlla julli ci famille bi maa awraqa fii ak ma ngi sëqal dégg nga maa al musni ndoxu niir yi xóoda banta yi mooy garab yi feeg ndox yi wàccee ci niir yi di taw ma ngi sëqal garab yi rek yann salaatu ak salaam boobu nekk ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga à peu près wali yu yàlla yi ñuy garab yi nga à peu près tëbb yi wàcce ci ñoom ci askar yi ñuy def ak salaatu ala nabi bëgg ci yonent bëgg Seexu Tijaan ak yu demee ni ci noonu muy taw yi wàcce ci seen xol bi di leen naatal loolu feeg mu ngi xam rek salaatu ak salaam yal na bun dañ di am te feeg ba yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na feeg kuy wax laa ilaaha illallaah mën ci kaw suuf rek àdduna du tukki kon ñoom ñooy garanti àdduna. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.